الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu del siwaat ci seen jotaay bii di Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab di programme boo xamante ni moo ngi daw ci seen télé bii di Ndànk-Ndaar TV insha allahu taala ñu si waxtaanee téere boobu tamit di Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab muy téere boo xam ne moo ngi wax ci fiqh ci mazhabul malikiya Cheikh Sidi Mokhtar Kounti yu bind ko ñu présenté leen ko woon ci émission bii nga xamante ni moo jàll tey ñu toll ci suñu ñetteelu émission ñu si doon wax nday yi nga xamante ni Cheikh am na ko ci xam-xam ba yemoon ci baytu yooyu nga xamante ni wax nañ ko ci moom muy baytu yoo xamante ni baytu am solo tey nag ñu fas yéene ñëw génn nag ci Cheikh Sidi Mokhtar dimension ci wàllu bind ay téere Cheikh Sidi Mokhtar boo delloo ci histoire ku ñuy wax Paul Martin nga xamante ni historien la bu mag a mag bind na ci mag ñu bëree bëri ci jamono yooyu la Cheikh Sidi Mokhtar ban jamono la doon dund moo ngi dund nee nañ moo ngi juddu ci 1730 génn àdduna 1811 kon boo ko nattee day nekk 84 ans 84 ans yooyu moom la Cheikh Sidi Mokhtar dund boo demee ci kuntatu Sharqiyun nga xamante ni pour Martin moo ko bind ci ahlul kunti yu famille Kunta te Cheikh Sidi Mokhtar bokkoon ci famille boobule nekkoon fii ci Tumbuktu ñu denc ko fii ci Bulanwaar mu wax ni Cheikh Sidi Mokhtar nee nañu at yi mu dund at yu toll noonu la bind téere yu toll noonu la bind maanaam 84 ouvrable la bind yoo xamante ni benn bu ci ne téere la bu ñu xam muy maxtuuta war a ñu mool ko ñu xam ko mën cee teg suñu loxo Paul Martin loolu la wax am beneen borom xam-xam yoo xamante ni ñoom gëstuwaat nañu bind Cheikh Sidi Mokhtar ñoom nee nañu 313 la 313 téere la yoo xamante ni bind na ko kon ala kulli xaal lu ci mën a am bu dee 84 yi la rek sax yéeme na ndax ku dund 84 ans ba pare bind 84 ouvrable kon xanaa at bu jot da nga doon bind ak téere te xanaa bu du dafa judd rek bind téere déedéet juddul rek bind téere jàng na fi moom Cheikh Sidi Mokhtar ndax dafa waajuram dafa teel a génn àdduna muy papaam ak yaayam maamam moo ko yar ak magam mu jàng fa alquran ba jàng fa yenn téere yi jóge fa dem ci ki nga xamante ni mooy Tumbuktu topp rixla yi mu def di jox di jàll ci loxoy sëriñ ba yegg ci ku ñuy wax Ali ibnu Najib mu yeggalil ko aliwaam jox ko wérdul xaadiriya mu yor ko di ko doxal waaye Cheikh nee na jamono ji muy jàng bu mosoon a ubbi téere bu ko jàngee commencé di ko jàng bu jàngee benn ceer bi maanaam téere bi boo ko xaajee ñetti xaaj bu jàngee benn ceer bi rek nee na day comprendre ñaar yi nga xamante ni moo ca des te loolu lay gën a dégg que li mu jàng kon loolu moo ñuy may ak may la woon bu ko yàlla subhanahu wa taala defaloon kon dem na fi ba nekk mag soo ko commencé nag di bind waaye mu bind lu toll noonu ci ay téere muy loo xamante ni lu yéeme la yàlla nañ ko yàlla subhanahu wa taala fayal moom Cheikh Sidi Mokhtar Kounti kon mbokk yi ñoo ngi ànd ak yéen tamit ba léegi rek ci seen émission bii di Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab téere bi nag Cheikh Sidi Mokhtar bind ko ci manhaj fiqh ci bindin boo xamante ni bindin bu yéeme la nan la ko bindee ñii fuqahaa yi di bindee rek noonu la ci bindee waaye lu tax mu yéeme mooy dafa nekkoon muxtasar mel ni boo déggee tur bi ñuy wax sànq ba léegi muy Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullaab da nga xam ni ñaari tur a ngi ci muy Fathul Wahhab ba pare hidaayatu tullaab dafa bindoon lu ñuy wax hidaayatu tullaab muy muxtasar
muxtasar mooy lan comme li ñuy wax laxdari al axdari téere boobu ñuy wax muxtasarul axdari nga xamante ni fiqh la te ñun ñëpp ñu xam ko ci Sénégal moom muxtasar la maanaam téere la bu ñu tënk dañ ko résumé Cheikh Santar bi mu ko bindee nag muy hidaayatu tullaab muy njëboog sàkku ñuy sàkku xam-xam mu tuddee ko noonu mu dem ba ci biir gis ni kat téere bi am na dimension bu mu toll bu ñëpp a koy mën a dégg mu daal koy jëlaat sarxaal ko boppam loolu tamit di lu yéeme ndax bëri na kuy bind téere waaye doo ko sarx waaye moom da ko bind ba pare wëlbatiwaat sarxal ko boppam te nag defe naa ni dañuy wax ni ki wokkatu moo xam fay xasan kon moom bu ko sarxawaatee day gën a leer da gën a mat loolu mooy téere bi mu ko bindee mu indi ci abwaab yépp nag commencé ci kitaabu tahaara mooy buntug laab ñëw ca yem ca ñëw yépp ca ndox ma ndox mu set ndox mu laab ndox moo xamante ni dafa sobewu ndox mu ñi sit ñëw ci njàpp farata yi sunna ya lay yàq njàpp ñëw ci tayammum muy tiim farata ya sunna ya li koy yàq ñëw ci al ghusl muy sangu farata ya sunna ya li koy yàq ak li koy defar kañ lay war ba pare ñëw nag continuer noonu ba yegg ci li nga xamante ni mooy baabu as-salaat ci baabu salaat boobu nag ñun tey insha allahu taala suñu waxtaan ci lay tàmbalee nag jëm ca biir ba insha allahu taala ci téere bi di jeex mu mel ni ki may déglu dina nii lu tax tàmbaleewuma ci kitaabu tahaara dama gis ni ñu bëri góorgóorlu nañu ba bu ñu mënoon jàpp bu mat sëkk tamit danañ mën a jàpp goo xamante ni islaam dana ko nangu buñ ci jullee mu wér bu ñu tiimee dinañ góorgóorlu ba tiim goo xamante ni buñ ci jullee mu wér buñ sangoo tamit dinañ sangu goo xam buñ ca jugee dinañ set waaye julli dafa am ay points yu ci nekk yoo xamante ni dafa aajowoo ñu taxawaat ci bu baax a baax càmbaraat ko pour nit ñi mën a xam point yooyu nu mu demee moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni jullikat mooy ponki diine jii nga xamante ni moom lañ ne muy diine islam boo ko daanelee daaneel nga islam boo ko yëkkatee yëkkati nga islam mu waxaat ni di dox ci diggante jullit bi ak yéeféer bi lenn dong mooy seen différence muy julli kuy julli jullit nga ku dul julli doo julli kon julli am na solo boo xamante ni day defar suñu àdduna defar suñu àllaaxira kon moo tax julli googu nag ñu bëgg cee taxaw waaye fan la ñuy tàmbalee fi Cheikh Sidi Mokhtar tàmbalee arkaanu salaat wa faraiduha mooy suñu bunt bi ñuy njëkk a dugg insha allahu taala ci suñu waxtaan bii di ñëw muy nekk suñu ñetteelu émission kon bu ko defee ñu teg foofu suñu baaraam ci arkaanu salaat wa faraiduha mu ñu del see leeral ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu